mooy bi nga naan Maodo biddanti woosi neloo bay biddanti lii leer naa loolu gars yi dañ koy laaj wax ko wax ko la ilaha illa Sidil Haaji Maalik Mam Maodo ku ànd ak moom des gannaaw Maam Sidil Haaji Maalik waaw ku ànd ak moom du des gannaaw Maodo biddanti Maodo woosi biddanti woo nelawoo bay biddanti lii leer naa Maam Sidil Haaji Maalik Sidil Haaji Maalik ku ànd ak moom du des loxo yi ca kaw gannaaw ma nga juddoo ca gaaya ca gaaña mooro ca gaaña lii leer naa Maam Sidil Haaji Maalik Sidil Haaji Maalik ku ànd ak moom du des loxo yi ca kaw gannaaw Maodo biddanti Maodo woosi biddanti woo nelawoo bay biddanti lii leer naa Maam Sidil Haaji Maalik waaw ku ànd ak moom du des gannaaw Maodo moo ñu nëbbu Maodo nëbb boppam wan wan ñu boroomam lii leer naa Maam Sidil Haaji Maalik Sidil Haaji Maalik ku ànd ak moom du des gannaaw sama turandoo ma nga juddoo ca gaaya ca gaaya mooro ca gaaña lii leer naa Maam Sidil Haaji Maalik Sidil Haaji Maalik ku ànd ak moom du des gannaaw loxo yi ca kaw yàlla indi ko ci waaw ma Maodo leeram réew mi lii leer naa Maam Sidil Haaji Maalik Sidil Haaji Maalik ku ànd ak moom du des gannaaw loxo yi ca kaw nangu naa tëggale waaye bul dendaleeti lii leer naa Maam nangu naa tëkkale waaye bul dendale lii leer naa